ñoo ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaan mucc ak yàlla nekk ci ak mboolem ay saxaabaam ñuy del di fet li ci waat rek di gën a soññet suñu bopp di leen soññi di leen xamal ni maanu te de nit ku ko bëgg a def faaw mu sukkandu ci alquran ndax suñu boo ndax yéen sax nee na alquran day mooy ballukaayu maandu ci jamono ju ne wala ci barab bu ne ndax moom alquran kat suñu borom wàcce ne ko ci muy lu tedd muy lu xereñ muy lu doon ay xéewal moom alquran boo wax na ne afala yatadabbarul alquran xanaa mu duyen ko settantal fi ñu seetale alquran day di ci fekk ay mbir yu bare bare mbir yu wuute waaye bi yoo xam si waxtu jamono di ñëw rek alquran mën la atte muy seen diine yi ñu nekk gënewul mbooleem diine yi suñu borom wàcce woon dara ba jamono june moom alquran da leen indi ay kiimtaan waaye jamono june moom alquran day indi ay yoo xam si yi jamono la nga ba même tey jii rek ay alquran mën naa indi ay boo xam si bu ko attee day mel ni tey lay doog a wàcc téere suñu borom boobu nag moom alquran képp koo xamante ni def nga ko ci sa kanam muy sa gidd dana la giddi ba yowmal xiyaam dugale ci këru njéggal ga waaye li dina la gidd ba yowmal xiyaam mu dugale këru yërmande ga waaye moom alquran moom su fekkee da nga koo ginnaawal teg ko ci ginnaaw go amoo soxla déngoo ko jonglu woo ko dimlu woo te dimu woo ñay jàngale sam ko barab bu ñuy jàngalee nga fay ñuy jàngale nee na xanaa ginnaawal ko rek xëy ba suba ngoon te doo ko yër nee na kookee day alxuraan moom dana ko jëme ci alkande waaye ba léegi dana ko jëme ci sawara ndax yente sax wax na sax sib nañ sax ab jullit xëy ba jant te yëru alxuraan donte mënoo ko jàng sax fëggal ba mu set nga parfois nga ubbi xool te jaar donte mënoo jàng sopp nañ ko waaye li ci gën nag sëñ ta wax na ko nee na donte ñaari isib la sax boo xëyee nit ki war na koo jàng bu la yàlla mënawul nag nga koy teral di ko teg fu kawe di ko parfois léeg-léeg nga ubbi bis ko saa soo xëyee ubbi ko xool te jaat ginnaaw mënoo koo jàng yooyu yëpp boo ko mënul tim nga fekk ña koy def nga leen di bégal wala mënoo ko sax waaye sa doole mën na ko nga wut barab bu baax teg ko ku la koy defal nga koy fay loolu lépp ci mook jàngale gi rek mook jàngale rek noo yem waaye nag li ëpp def ci julli daal mooy gannaaw alxuraan amul soxla jëngalu ko ak njabootam moom ci boppam du ko jàng loolu mooy li wal hijaasu billah ndax neen loolu boo ko ginnaawale noonu moom alxuraan boo légee dana la waaye boo légee dana la yóbbule alkande waaye boo léegi it dana la dugal foo xam ne du lu gën mu ni nag lu tee ba alxuraan du mel noonu ndax su fekkee wurusu marjaan ak wurusu lu'lu li ñuy gën a rafet li ñuy gën a sell moom alxuraan moo la gën a sell kon alxuraan kat war naa mën a mën loolu moom alxuraan kat mooy li nga xam si ni boo koy jàng da lay digal lu baax waaye da lay digal jógu bokk waaye da lay digal ak kóolute waaye moom alxuraan boo ko dee jàng da lay dugal ak da lay digal ak maanute waaye nag moom alxuraan moom da lay digal ak rafetal waaye nag da lay digal ngay jokk sa bopp waaye da lay digal ngay jox way ñàkk yi waaye da lay digal ngay fonk dëkkandoo yi waaye moom xam boo koy jàngatim da lay tere ay ñaawteef alxuraan nit ku koy jàng moo xam nga li ñuy def moo xam nga li muy firi wala xamoo ko saa soo waxtu la nga ci nekk itam nabi def lu bon de dana la yomb dana lay jafe lool ndax alxuraan moo seela noonu ku taxaw moom rek moom ci boppam moo lay seelal boppam doon xam nga li muy firi wala xamoo ko sax moo tax wa yanhaa anil fahshaa'i wal munkar moom alxuraan da lay teree def lu bon ak lu nu sib moom alxuraan boo koy jàng da lay teree mooy yàlla nitu alxuraan doo ko gis muy nit mooy yàlla mukk ndax alxuraan ja mooy tax moo koy dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñooñ alxuraan day mooy ñooñu yàlla ahlul qur'an hum ahlullahi wa xaasa wan kenn ku nekk ci ñun war ngaa góorgóorlu ci biir alxuraan bu baax a baax soo ko mul tim nga bu la rawee it nga feex ba njabar gi la suñu borom jox moom ngal la waay bu leen raw bu loolu lépp rawee it ngal la waay xoola ña ca nekk nga leen di jàppale bu baax a baax loolu boo ko defee mel ni yaa ngi borom bokk nga ci borom alxuraan yi yàlla na suñu borom boole te ñi nga xamante ne si ni dañuy xool dëgg di ko topp fu nu mën a nekk waaye yàlla na suñu borom fàttali ci ngëneelam ci ñuy bañ a topp bànneex ak saytaan bokk jullit yi waaye yi ñu wax yépp nag li la koy mën a may mooy muñ ndax tabe ci daraja wala tabe ci sa poos wala tabe ci sa bakkan muñ rek moo la koy mën a may waaye muñ moomu nag daa doon lu màgg fa suñu borom moo tax mu ni inna fadilat sabri min a'zamil fadail nee na ki fa def dina am fa suñu borom wàccuwaay bu rëy nee na ki nga xam si ne mooy am muñ kat foofu muumil kaamil nee na jullit dëgg mooy am muñ kat nee na muñ kat boobu nag dina am suñu borom dana ko def loo xam si ne deflu ko woon ñëkk a jiitu
ndax muñ googu kat nee na saxaaba yi jiitu woon ak yonent yi sallallahu alayhi wa sallam yi jiitu woon yëpp nee na ci muñ leen dëgg ba mën a ubbi réew yëpp la ci doon ak kéefar ñu effacé ko taxawal ak njullite waaye moom muñ googu ci la islam taxawee waaye moom muñ googu it ci ngay mën a taxaw bu mën naf sa bakkan ba doon mujj bokk ci ñi nga xam te si ñu woy dëgër yi lan bokk ci ñi nga xam te woomal yi lan alali addina ji dong sax alali addina ji ki koy wut sax waxtu bi day sonn ndax da ngay gis romb nit muy ambila gàddu loo xam te ne si ni suba ba ngoon day dox loolu su ku muñul woon wala mu tàyyeel du ko def te kooku lan lay wut addina dong lay wut am masta nag ki nga xam si day wut àllaaxira kon muñ moom moo lay mën a mañ lu ne ndax nee na loolu boo muñee da ngay mujj bokk ci saadat dunya wa diin sang diine yi ak sangu addina yi nee na muñ ñëpp fa bi sabidu kullu insanin nee na muñ ñëpp nit ku nekk ci la mën a taxaw bu ba liggéey yamul xiyaam suñu borom mën ko defal mu bokk ca ñi nga xamante ne si ni ñoo daan jëf yu rafet su ko def suñu borom bu boobaa nag day wuñ yërmandeem ak i xéewalam ak ay yoolam di ko sotti su ma yusabu anu sawaabu ridwaan su ko defee muñ kat yi suñu borom dañ la wax naan leen salaamun aleykum tibtum ya alal iman tey ngeen tedd ngeen jàmm yàlla nekk ci yéen ñu way gëm ñi duxulul jannata bil amaan tabbi leen aljana ji nga xamante ne si mooy këru kóol teef gi gërëm naa leen ci lan la laal leen gërëme bi ma sabatum minal imtihaan ne coono yi nga xam si ni ak fitna yi nga xam si ni daa ngeen ko jàngoonte ci àddina waaye loolee ngeen muñ ko ci loola ci laa leen gërëme waxat raytum ankum bi ma sabatum minal imtihaan kon tabbi leen ci àdduna di radiya ankum sayyidu walidi hannan gërëm naa leen sama yonte bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na leen yonte bi nga xam si mooy mooy yonte bu tedd bi waaye yonte bi nga xam si mooy yonte xéewal bi kon bokk yi muñ daa doon loo xamante ne si ni mbir mu mën a doon moo xam mbirum addina la moo xam mbirum alaxira la lu mu mën ci moo doon moo xam xéewal gu la su borom jox ndax xéewal it nag dañ ciy muñ ndax ab jullit doone ne lu ko suñu borom xéewal rek mu jëfandikoo nu mu ko neexe déedéet kon bu la suñu borom joxee ay xéewal it faaw nga natt sa bakkan bi boo doo ci def lu araam waaye faaw nga natt sa bakkan bi ba ci dimbali sa moolu ndax da ngay gis ñoo xam si ni suñu borom da leen di xéewale xéewal gu bare bi ñu ci may nu la neexe wala ñu téye ko duñ ci dimbali seen mbokk ji loolu nag ñàkk muñ moo koy waral ndax alal dafa sax ci xolub doomu aadama génne gi nga génne nag muñ dong moo lay tax a mën a man nga koy mën a génne di ko joxe kon yàlla na suñu borom boole ñi nga xam ne way muñ kat la ndax inna allaha maa saabiriina la suñu borom man kat ànd na maa way muñ asabu nisbi iman ngëm kat fekkee suñu doon leen ko def ay xaaj mën naa ni genn wàll gi mooy ngëm kon yàlla mooy muñ yàlla na buur yàlla boole ci yàq way muñ lan waaye yàlla na buur yàlla defal ay xéewal yoo xam ne dinañ ko mën a am ba mën cee jaamu yàlla waaye yàlla na suñu borom xiir ñu bokk ci ña nga xam si ni ñooy ñooñ alxuraan yi benn ñu koy jàngale wala ñu koy jàng wala ñu koy jàngal suñu njaboot wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu